ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara te tàmbale téere bi nga xam ne day jàngale kan moo di xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam moo di Cheikh Ahmadou Bamba al-Makki moom Mamadou Anta Sall ma ci Dexële ak Maam Jaara Buso ma ci Poroxaan mi ngi feeñ ci atum 1852 ci Mbàkke Bawol fii Sénégal ba mu feeñee rek nag ci la tàmbalee wute ak nit ñi ci lépp teeloon a wattu alxuraan lool ki ñu ci xam-xamee diine yëpp mandu lool sawar lool amul yëg lool ci doomi aadama yi bëgg yàlla lool bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëkke jàng alxuraan dëkke julli dëkke tëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di taarifi téere di digle lu baax di tere lu bon di xeetali mbindeef yi di leen yërëm di leen tarbiya di leen xamal yàlla te xam ko lool ragal ko lool wéetal ko lool tamit bàyyee ko mbiram mépp nekkoon ku dëddu àdduna bañu tubaab woyafal alal bëggoon alxuraan mën a muñ amu fit gore neewi nelaw lool nag te moom mëstoona amub lal lub lal baax ay téere alxuraan la cee teg ba mu diis mu fab laj ko la ñuy sikki wala liba di ko ci sotti te wax yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téere bi yàlla bii yaa di sama soppe yaa di sama xarit yoon wu jëm ci yàlla wu ne soobu na ca jëfe na weer doo xaadir jëfe na weer doo tiijaan jëfe na weer doo saasari jëfe na weer doo wum yaakaar dina ko yóbbu ci yàlla ba yàlla jox ko weer wu ñuy wax almaxuus minallahi bil wasitati rasuli alayhi salaatu wasalaam